répétition en plein répétition en plein répétition ak ramdan wali sek djel auto bi jox ko lamine fofu non DG merci beaucoup wali barki seigne bab li yeb ngoy defal encore defati nga ci nga deuk sonata moy asonata asonata ben galen sa eh galen seigne bab eh seigne bab nga ne sonata moy lan yo yeah ñeu ay fofu ay sa nga ne sonata moy lan asonata I don't know.